waa mbokki Tivaouane ak li ko wër dañ leen di wax asalaamaaleykum ci seen site internet bu mag bi Étoile TV di leen wax ni doomu Tivaouane bi dugg si na Mbul dugg si na mi ngi noonu ak 100% Tivaouane bi ànd ak ay doomu ndeyam ànd ak ay xaritam dugg si na bu am solo dugg si na xale yi yëngatu ànd ak cawarte champion baa ngoogu dugg si na ko xool xale bi xam ni liggéey na macha allah Mbul a ngoogu doomu Tivaouane bi ànd naag ñi mu war a àndal ñëpp macha allah xale bi dugg si na ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo muy Étoile TV di leen wax ni gis ngeen Mbul xale bi noonu la dugg si na ànd ak cawarte yaram moom tàng mu dugg si wàcc njuk ànd ak 100% Tivaouane bi yëpp ànd ak ay doomu ndeyam maa ngi ci gis champion yëpp Mbul dugg si na xale baa ngi noonu ndaanaan la war a bëreeg Doudou Sané comme ni ngeen ko waxee woon combat bi le 5 mars la incha allahu rabbi Mbul war a bëreeg Doudou Sané nekk xale boo xam ne def na 14 combats ci wàllu lamb def na 14 combats def ci 11 victoires def 3 défaites muy bëreeg Doudou Sané bëre 5 combats def 5 victoires ñu nekk ñaari ndaanaan yoo xam ni combat boo xam ni macha allah combat bu am solo ci wàllu lamb waaye tey Mbul di def open press am fii ci Tivaouane tey waa Tivaouane yëpp dugg si. Sikki méegi mbaaw mengi yo fi géej may na ma pota kele yow dangay daane tey la sama yaana nga jaay di jorno woy naa lo waay sinaale yaay wonaa lo woy naa leen waxal yow yaa baax yow yaa baax tey la sama yaana nga jaay di jorno yaa baax silaale yaay wala naa la Mbul dangay daane way naa leen silaale yaay Alin Jaato wonaa la Alin Jaato yooy naa leen Mbul dafay daane Mbul dafay daane
waaw wàccaay bi daanaka saye de ñu ngi si kawam di sant waa Tivaouane yëpp waaw di kontaan tamit si teew bi teew fii nii waaw mbul moom gaayen yaa ma gën a xam mbulum ñëpp la comme ni ma koy waxee rek man rek moom ma ko keneen moom ko ñëpp ko bokk moo tax lii mën a demee nii quoi. loolu am solo ñu gis ko mu nekk ci état macha allah ku ko xool kenn du ne liggéeyul kenn du ne mbul nekkul ci forme mais ci wàccaay bi yow mi nga xam ne yaay nekk ak moom di tëdd ak moom di yeewoo ak moom lan nga sentir ci champion bi. non dina baax yàlla nañu yàlla gën a doole sutura rek dina baax incha allah. ngeen di bëree mbër ñëpp def ko favori ci wàllu lamb te boo xoolee mbula ko ëppi combat ëpp ko ay victoire ñu def ko favori loolu lu muy def ci yéen. non loolu du problème si ñun ndax parce que dafa féete Dakar ñun ñu féete Tivaouane ndax parce que ñun mbëru réseau lañ dañuy jéem a jàppe benn waye rek mais duñ ko jàppe suñu bopp ñun gëm nañ leen doon ñun waaw ñun liñ doon mën nañ ko dëggantaan te bu jour ba la ñu xam ñun li ñu indaale foofu noonu quoi li may ñaan gars yëpp mobilisé wu rek xam ne mbul moom comme ni ma koy waxee tout le temps rek man roog moom ma ko keneen ak keneen moom ma ko ñëpp ko bokk bu kenn ku ne xëccoo sa jëmale sa kanam rek affaire bi day neex quoi. waaw lu am solo comme ni nga ko waxee ñëpp xàccandoo tóorandoo ci wàllu mobilisation fan ngeen ci toll est-ce que autorités yi ñu ngi leen di jàppale ci wàllu ticket wala bu fekkee jàppale wuñ ne lan nga leen di wax. autorités yi moom wax dëgg yàlla nit ki boo koy jàppale daa war a gaaw quoi mais waroo nekk ba ni suba la ginnaaw suba la combat gisagoo dara bi amul benn autorité boo xamante ne joxagul ñu dara tey jii lu ñu am as néew nii pour defar suñu open presse dañoo duggoon ci marché bi def ay fukk ak juróom nit ñi di joxe téeméer ñi di jox ay 100 francs ñi dajale suñuy affaire ba mën a def suñu open presse te loolu rafetul ci biir Tivaouane. loolu rafetul te loolu yorul làmb mais tey soo amoon autorité yoo xam ne da nga leen di woo ngir ñu ñëw jàpp ci bis bi ñan lay doon. waaw dafa jàpp daan na ci bagage. di ci woo ñëpp rek waaw ndax parce que Tivaouane moom ñun suñ Tivaouane la ndax parce que lii bu ñu amee ndam tamit ndamu région de Thiès yëpp la waaw du ndamu Tivaouane kese la te parce que tey jii bu ñu nee Tivaouane mbul moo daan rek dan naan fu ñu dëkk dan naan Tivaouane kon kenn ku ne war nga cee mën a dugal sa loxo moo tax tey ma bàyyi li ma doon def yëpp ànd ak gars yi yor xamante ne ñoo yor fan si club bi Sidé ngi nii mooy président fan si club bi ak Modou Kébé ñu dugg ci marché bi ñu dajale fa ay weccet ñëw te loolu rafetul. loolu yorul lamb dama bëgg nga jàkkaarloog autorité yi nga xam ne ñoo nekk Tivaouane ndax boo ko waxee dinañ ko dégg nga woo leen ñu ñëw jàpp ci bis. autorité yi dem nañ ci ñëpp dem nañ ci jaan ci Mbeng dem nañ ci Ngalgu dem nañ ci Diop si dem nañ fépp ak ñi xamante ni maanaam ñiy topp si ginnaaw politiciens yi ñoom ñëpp dem nañ si ñoom mais ba léegi nii gisaguñ dara te loolu du yoon te ñu war a bëree dimanche combat Dakar du combat Tivaouane du combat Thiès kon war nañoo mën a gëstu bu baax a baax xam ni doomu Tivaouane mooy dem bëre ji waaw. maanaam ñu ngi kontaan si yow. waaw am pare merci waay. kontaanee nañ la na sa jàmm yàgg waa mbokk yi comme ni mu ko waxee. kontaan si yéen bu baax a baax ndax parce que taxawaay bi naaj na trop waaw mënoon ngeen ni mbulkat gaayen mooy loolu mais tey jii da ngeen di ñëw taxawaay ko yal na affaire yi gën a yaatu ba ëllëg mbul di bëri ay grand combat indi fii nii ndam lu bëree bëri ay ndam yi ngana ngeen ñëw di ko jël te boobaa tamit kenn du leen si gën a yey daal. lu am solo ñu ngi koy kontaanee kooku mooy Matar Diop nga nekk président fan si club bi ngeen nekk ci wàccaay yi boobu ba léegi fan la mbër toll. waa instant bi mbër mi ngi doon laqatu nekkoon ci ay liggéeyam ñun fan si club bi aussi ñu ngi woon ci ay liggéey depuis ñu combat bi taxawee ba léegi toogu ñu mbër mi ngi ci ñun ñoo ngi ci benn côté bi. loolu am na solo mais nga nekk président fan si club ku wax fan si club wax mbooloo mën nañoo xaar ngeen yóbbu ñaata kaar Ndakaaru ndax lamb Ndakaaru na ko ne xam ne arène nationale bi 13000 places lay jël mu nekk combat boo xam ni mën a yóbbu mbul fu sori ñaata kaar lañ mën a xaar ci yéen. waaw fi mu toll nii nag moom liñ amagul moom ci loolu wóor fi mu toll jëlagul nañ 3 bis ak 5 kaar waaw fi mu toll nii di xaar nag appui autorité yi puisque amaguñ appui autorité yi ñun fans club bi liñ jotoon a am suñ kees ak liñ jot a débrouillé ci loolu la tolloogul pour l'instant nii instant bi nag ñu ngi xam nga ko wax Dakar am loo xam ne nii daf lay war bu baax a baax ndax leer nañ la supporter fii li ñu bëgg su sottee 11h la ñuy départ Tivaouane jëm Dakar te doo départ loo nit 11h te doo ko jox lu mu def ci biiram ndax saako waa mu dara taxaw. loolu am na solo Sidi ñu ngi lay kontaanee. ok jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax di rafetlu seen teewaay di leen ñaanal ay télé ci barke Seydina Mouhamed. amiin champion bi ñoo ko bokk ñoo far waa mbokk yi comme ni ngeen ko waxee woon kii mooy sëñ Mbacke bokk ci ñuy préparé mbur ba muy door ba léegi ku wax mbul wax sëñ Mbacke ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm nag di ñaanal jàmm ñëpp di nuyu waa Tivaouane gépp di ziar Tivaouane gépp nag di ñaan Tivaouane gépp ñëw jàppale mbul ci combat lu am solo sëñ Mbacke di ñaan Tivaouane ñëpp ñëw jàppale mbul ci combat bi nga nekk préparateur ba mbul di door ba léegi gën a nekk xale nekk ci sa loxo nga koy waajal mbul bi nga daan waajal ak mbul bi nga yor tey loo gis. waaw mbul bi ma daan waajal ak bi ma yor tey moom chaque combat rek day gën di yokk macha allah yàlla na ko yàlla defal cat chaque combat rek muy gën di yokk quoi waaw mais yàlla baax na daal ñu ngi naan yàlla may ñu tal ak fekkee rek ba ne àgg ca bis ba ak jàmm incha allah. ngeen di bëreeg ndaanaan
yow kenn dootul natable sa sëñ Mbacke ci làmb ngeen bëre ak ndaanaan muy Doudou Sané ñëpp ni mooy favori ci combat bi. waaw ñun ndaanaan la ñuy yóbbu nag bàyyiwuñ xel loolu bàyyiwuñ xel ne ndaanaan la ñuy yóbbu te yóbbuwuñ ku tëlee ku mën a bëre la ñuy yóbbu Doudou Sané war naa bàyyi xel loolu moom waaw bu fekkoon mbul mi cuune la du jot ci Doudou Sané bay bëre ak moom ni Sénégal gépp dañuy jàpp ne Doudou Sané mbëru mbapat la ndaanaan la nangam te barke alxuraan poids lourd na ci kaw amul ko ci dàq bëre mbul mi loolu am na solo comme ni nga ko waxee bëre simple ak bëre dóor am différence bu bëri ñu gis mbul macha allah ci wàllu xeex ni muy xeexee am ñu ni sax ci wàllu lamb li muy xeex xajul ci Doudou Sané kon nan ngeen ko waajaale ci wàllu xeex ci wàllu bëre est-ce que mbul même bu xeex boobu génnee est-ce que mbul pare na pour jàppante ak Doudou Sané bëre ak moom yàlla min dim da xam na ni bu Doudou Sané dawee dal ci kaw mbul Sénégal gépp dina dar seen gémmiñ lu leer laa la wax lu mu yaakaar ci bëre bu ñëwee fekk ko fi xeex bi nañ ko jël ñu teg ko ne bu bëggee bëre bu fekkee bu ñëwee bu ko mbul jàngalul bëre ca bis ba man ma bàyyi làmb ji dootuma fi jaar bu ko songee mbul dina ko daan bu ko mbul songee dina ko daan loolu am na solo kooku sëñ Mbacke ko wax bu ko waxee kenn du ni déet kii ma ne la kii moo waajal mbul basage ba fii muy wax ak yow bu ñuy waxee mbul wax sëñ Mbacke ndax ku ko xam ci écurie Daara ja ba tey ñu nekk ci Tivaouane mbooloo nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci wàllu lamb looy tàggoo waa Tivaouane ak lan nga leen di ñaaxee pour le 5 ci wàllu fair play ci mobilisation waaw Tivaouane gépp la ñuy woo ci fair play bi ñu dem Dakar ñoo xam ne ñun ay doomi Tivaouane nañu kon bu ñu demee Dakar waruñu fee wane benn kii bi quoi nañ am nu ñu wane foofu ak yar te xam ne Tivaouane la ñu jóge te Tivaouane la ñuy dellu si te dem ba Dakar ñu naan waa Tivaouane ñoo def nii loolu lu ñaaw lay doon ci ñun rafetul ci deru Tivaouane kon suñu yeggee nan wane ak yar li nga xam te ne nag moo war ci làmb ji dinañ ko fa def dinañ ko fa wane yàlla may ñu ndam nu ñibbisee ak jàmm di ñaan nag Tivaouane gépp li ngeen di ñaan ñëpp ñëw ñu jàppale mbul ci combat bi bàyyiwuñu kenn Demba Diop si maire de Tivaouane ñu ngi koy woo ci combat bi mu ñëw di woo Abdoulaye Ndiaye Ngalgu Diagne Mbeng Seynabou Gaye Touré di woo Yaya Diallo ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi ñu ñëw jàppale mbul ndax combat bi jege na dimanche la te tey la mardi kon na ñëpp ñëw jàpp si combat bi yàlla defal ñu ndam di woo nag sama gars yëpp maa ngi leen di woo bàyyiwuma kenn di woo département bépp kër Baba Njaxate kër Bakar kër Ndiobo ba sama dëkk kër Birima Wele Ndiassane tout Ndiop Mbodiène ñëpp maa ngi leen di woo waa Yajjin waa Duñaan tout ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale mbul ci combat bi waaw di woo tamit sunu gaay yi nga xam te ne ñoo nekk fii ay ñoom grand moom dim sugu Serigne Pir mii ñu ngi koy woo njabootu ko Babacar Pala Mbay bi Aziz Bouna Serigne Pir Dembali Moussanalek ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp di woo képp koo xamante ne nii Omar Mbay grand Demba Mbay ñu ngi leen di woo yéen ñëpp pour ngeen ñëw jàppale mbul ci combat bi di woo sama mbokk yëpp nag ñu ñëw jàppale ma sama boy bi ndax jox na ma cër yëg na ma jox na ma lépp lu moom ci boppam jox na ma ko maa ngi ñaan ñëpp nag ñu ñëw jàppale ko incha allah ñaanal ko yàlla ku mënul dem nga jël sa course nga toog fi nga toog nga ñaanal ko yàlla may ko ndam incha allah bëgg nañ suñu demee ñu dig si waat Tivaouane ak ndam ñu ngi leen di nuyu di leen bégee di leen siyaar ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di bégee presse bi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di jàkkaarloog grand champion muy mbul doomu Tivaouane bi dëgmal bis bu mag mu war a jëm le 5 mars incha allahu rabbi war a jàkkaarloog ndaanaan ni moom ñu waajal bis bi ba nga xam ne ay bis moo ci des bëreetul su bis bu ñuy waajal ay weer ñu dem bañ naan dimanche la kon loolu li ci des bëreetul ba ñoo sori dañuy wax champion bi ñu ngi lay nuyu le grand champion mbul ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant waa Tivaouane képp rawatina xam nga yéen presse bii nii waaw di leen nuyu di leen ziar. loolu am na solo champion bi noonu la nuyoo mais ginnaaw ba nga xamee ne nuyu nga waa Tivaouane comme ni nga ko waxee nga jëm ci bis bu mag ñu ko doon waajal ay weer dem ba mu des ay bis ñu jëm la 5 mbul champion bi fan la wàccaay bi toll. waaw comme niñ ko doon waajee rek comme niñ ko doon waajee yeneen bis yi nii noonu lañ ko waajee rek. loolu am na solo waaye bis bi ñu gis ci mbul bu tëju mbul bu nekk ci ruxam ñu gis mbul bu mu sax na am combat dañ koy gis ci arrêt Jakarta yi muy foo xale yi di ko fekk ci place yi combat bi ñu gis ci mbul bu tëju ba ci ñun waa Tivaouane sax bu ñu soxlaa mbul pour ñu gis ko problème la lu waral tëju bi adversaire bi la wala combat bi. non. waaw comme niñ ko doon préparé rek comme niñ doon préparé yeneen ni noonu lañ préparé bi rek amaana maa ngi génn mais xam naa gars yi ñoo ma gisul rek mais maa ngi génn quoi. loolu am na solo yaa ngi génn gars yi ñoo la gisul mais ngay waaj bis boo xam ne ki ngay bëreel est-ce que xam nga ko bu baax Doudou Sané. non xam naa ko nii ndax luur la mooy luur rek xam naa ko nii waaw. avant tout nag damay jàllale benn message si moom ndax damay dégg maa mbul moo ma jël mbul moo may wër di ma laaj wëruma ko laajuma ko maanaam damaa ciblé sama adversaire mu bokk si luur yi
luur la comme man ma bokk ma ak moom xam nga moo tax ma ciblé rek ni waaw mais du question damay wër ni ko moom laa soxla di non moom fa mu xalaatee ak affaire bi fa mu amee bokkul. loolu am na solo mais yaakaar naa ne fi mu toll nii ku laaj sa morom amatul sens li ëpp solo mooy bis bi la 5 la ngeen war a jëflante est-ce que pare nga Mbul gis nañu Mbul macha allah bi ñu ko xoolee ci forme bi ku ko xool xam ni yokku na macha allah li mu war a yokku lépp sentir nañu doole gis nañu koofur mais est-ce que pare nga pour jëflante ak Doudou Sané. ku dul Doudou sax pare naa pour moom ku dul Doudou pare naa pour jëflante ak moom. Doudou damaa war a bëre ak moom yoon la rek dafa nekk sama yoon rek mais ku dul moom pare naa ko. est-ce que xam nga combat bi lan la ci waa Tivaouane di xaar ndax Tivaouane gépp dañoo taxaw Mbul jël Doudou Sané gars yi ni Mbul dafa am fu ñu ko doon xaar feneen ci làmb furul ci Doudou Sané tey Doudou Sané dem ba bokk ci yoonam mu nekk combat boo xam ne jëlee nañ Mbul mais 100% Tivaouane ak képp kuy mbër Tivaouane am combat bi fu mu la mën a lancer tey Mbul combat bi est-ce que xalaat nga. Tivaouane ñi ngi xalaat ci combat bi leneen lu dul nga ñàkk ko ndax dañuy xalaat ci combat bi Mbul bu daanee opportunité la ci écurie bi opportunité la ci képp kuy champion di Tivaouane kon est-ce que xam nga fi combat bi toll. non may wax waa Tivaouane nañ dalal seen xel dimanche yàggatul incha allah dañ koy def comme nañ ko daan defee dañuy dem jëli indi ko fii si kàttanu yàlla. mais loo gis ci analyse techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ñëpp ni bu ñu sampee xeex Mbulam moom combat bi waaye bu ñu jàppantee Doudou Sané moom est-ce que d'accord nga loolu. maanaam. Doudou maa ko ëppale lépp. lépp laa ko ëppale lépp muy bëre qualité bëre maa ko ëppale bu dee beneen fànn bi maa ko ëppale amul lenn loo xamante ne daf koy indi mu jaaxal ma. waaw parce que loolu il faut ñu taxaw ci ndax dañu gis Doudou Sané 5 combats rek la def 5 victoires macha allah nekk ndaanaan nekk lu am solo ñu gis Mbul def 14 combats def 11 victoires def ci 3 défaites kon kooku kenn du natable champion ñu bëgg koo def favori ci sa kaw loolu lan la lay def. waaw dafa nekk sama yoonu lamb rek comme li ma la wax sànq rek. maanaam lam moo ñu boole rek waaw lam moo ñu boole ñu war a bëre rek. waaw parce que loolu war a jaaxal kenn ndax gis nañu Mbul mu bëree ay champion nga jógee ci combat ci champion d'Afrique muy Auguste Manick Sène ñu gis dóor yi nga ko dóor Mbur dóor ko ba mu tëddal boppam nga bëree ak champion Boy Faye ñoom ñëpp nekk ay mbëri simple nga daan leen kon yaakaar naa ne daan Doudou Sané waru laa jaaxal mais est-ce que combat yooyu la nga ca liggéeyoon ba daan ñooñu liggéey nga loolu ngir daan Doudou Sané. lu ko raw lañ liggéey. bu ngeen gisee Mbul boobu noonu ak Mbul bi sax ngeen xam ne bokkul lu ko raw lañ liggéey comme li ma la waxoon rek pare naa ko maanaam kii dafa bokk sama yoonu làmb rek mais pare naa pour. mais dañoo gis dernier face à face bi demuloo ñu dékk ko micro mu ni combat bi li ci nit ñi xalaatu ko ci du taxaw di la xaar day mam mu ni day daw jëm ci sa kaw Doudou Sané bu dawee jëm ci kaw Mbul. dootu ko def bu dawee jëm ci kaw Mbul dootu ko def laa lay wax. champion bi dégg ngeen comme ni mu ko waxee mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ñëpp Mbul nee na bu Doudou Sané dawee ci moom dootu ko defati mais Mbul ñu gis combat bi ak population bu Tivaouane lan ngay préparé ci mobilisation ndax ku wax Tivaouane macha allah xam ni bëgg nañ la boo jugee ñëpp jug mobilisation bi gars yi fan lañ ci toll. waaw avant tout nag may woo xam nga ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp si combat bi ñëpp ku si mel ni Diop si monsieur le maire maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax mu jàpp si Abdoulaye Ndiaye Ngalgu moo borom bis bi waaw ñu ngi koy woo moom it si combat bi bu baax a baax bi may dem signature ba nag am na nu mu defoon ak man yëkkati na xaalis bu bëri jox ñu mais nee na loolu du dara paas la rek waaw ñu ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax di woo sama grand Michel Massaer maa ngi koy woo xam nga yónnee na ma tamit xaalis bu bëri nii dafa génn nii mais yónnee na ma xaalis bu bëri grand Simol xam nga tamit maa ngi koy woo moom it jàppale na ma si combat bi waaw may na ma xaalis bu bëri ni ma préparé sa xam nga sa open press Abdou Samb tamit aussi xam nga waaw di ko woo si combat bi bu baax a baax mu jàpp si di woo xam nga sama mafia moto bépp waa suufu pont maa leen di woo bu baax xam nga di woo waa are bi waa are kalandoo yi waa are Njaga Mbay maa leen di woo xam nga di woo are yëpp Tivaouane bàyyuma kenn waa Tivaouane yi xam nga di woo ñëpp surtout sama taalibe yi sama ndonga daara yi voilà maa ngi woo ñëpp woote bi am na solo mais kenn du wax lamb te waxoo wàllu ñaan maanaam mystique ñu gis Doudou Sané heure bi nga ko tàllalee micro mu ni Jof yor lay ngemboo arrondissement bi ci wàllu ngemb gaa yëpp ni Doudou Sané dafa am ngemb fan la Mbul toll ci ngembam maa ngi sama rukk rek maa ngi Tivaouane sama rukk maa ngi Tivaouane sama rukk amiin waaw jaajëf merci beaucoup waay donc ñi ngi def appel à toutes les autorités yi nga xam ñi ngi Tivaouane parce que kii doomu Tivaouane la dootul doomu Kër Xaali te combat bi dafa nekk combat boo xamante ni tey su ko ci yàlla dimbalee mu am ci ndam te incha allah da ciy am ndam day dugg ci cour des grands au passage nag dañuy nuyu mbokki mbërëm yi nga xamante ni ñu ngi fii ci ginnaaw ñu ñoom Lisaan ñoom Nder ñoom li ñuy wax ci ñoom la nekk parce que ñun Tivaouane rek moo ñu ñor
Tivaouane la ñu am Tivaouane la ñuy sagoo donc ku ñu xam ne sportif nga man ku ma xam sax ku xam ne ku lu bari ci sport lañ ma xamee ci mouvement nawetaan ci football donc kii ñu bokk koñ bon muy suñu rakk joo xamante ni vraiment lu ñu mën ci jàppale ko financièrement moralement dinañ ko jàppale incha allah et ñu ngi invité tout Tivaouane vraiment ñu ñëw jàppale ko ci làmb ji jàppale ko ci préparation ñu ngi def appel à toutes les autorités amul parti prise amul PDS amul APR amul tout doomu Tivaouane la doomu Tivaouane mooy bëre moo ñu intéressé donc ñun ñëpp ñu ci ginnaawam tey vraiment ak mbër yëpp ak suñu rakk turbo bi nga xam ne aussi mi ngi préparé lambam donc ñu Tivaouane gépp nañ ci jàpp vraiment. mu nekk lu am solo. voilà ñu xam ne daal doomu Tivaouane mooy bëre donc ndamu Tivaouane waaw. mu nekk lu am solo ñu gis champion bi di waaj lamb bu la neexoon nga toog sa kër jàppale ko li nga koy jàppale mais ñu gis nga ñëw taxaw arrêté sa yite yëpp ñëw teew ci open press bi lan mooy sa relation ak moom ba mu jaral la loolu. waaw moom sama rakk la nee naa ñëw bokkoñ maa ko yar ay magam donc fu mu dee rek war naa fa dee donc bi muy départ booba maa ngi am ay gan mais dama ni sama collaborateur il faut ñu dem mu gis ñu parce que booy def dara booy dem ci combat gis say frère say mag say nit ñi nga xamante ni yéen a bokk koñ bokk Tivaouane daf lay motiver te man xam naa ni am na motivation bi moom xam na ni ñun ñu ngi ci ginnaawam. loolu am na solo mais xale yi nii lu gàtt bëgg nañoo yóbbu 30 car nga nekk autorité nekk Tivaouane ak sa naataango autorité yi fi nekk yëpp yan engagement ngeen ñu mën a jox ci loolu. ndax Tivaouane toujours dañuy am problème boobu problème mobilisation. xale yi dinañ pare pour dem mais duñu am lu leen yóbbu. ak billet yi incha allah ñun dinañ ci jàpp moom xam na ni su ma nee ko dinaa ci jàpp te dinañ fexe ànd ak moom ci autorité yi pour que autorité yi jàpp ci aussi. parce que c'est très important ñun Tivaouane rek moo ñu ñor. Tivaouane moo ñu ñor donc doomu Tivaouane bu ñu demee ba tey am champion bu mel nii dañ ko war a jàppale vraiment autorité yëpp nañ ci jàpp xam ni c'est pas du petit combat bu mag la parce que ginnaaw rëg-rëg ak Sa Thiès ñoom ñooy combat bi nga xamante ni ñoom ñooy mujjee bëre donc ñële doo ko bëre donc kon muy combat boo xam tey bu ko daanee vraiment day dugg ci cour des grands ñun waxatuñu kii de ñun ay Balla Gaye la ñuy wax actuellement ak Sa Thiès. loolu am na solo ñu ngi lay kontaanee ñu ngi lay kontaanee taxaw ci baatin ci zaahir incha allah.